أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إني قائل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام والبركة ورحمة الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar Parba seen mbokk la, seen doom, seen taalibe Jabel ibn Salih Njaay caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk seen yóbbalu bés bi ci ndigalu suñu papa, suñu capitaine, suñu entraîneur, suñu papa Xaaji Malick Maodo, ci thème boobu nga xam ne suñu technicien joxoon ñu di Cheikh Bira ak El Hadj Malick Ndiaye muy tuub jot na. ba léegi ñëw génn ci première partie bi mooy gis-gisuñu alxuraan, gisuñu suñu borom tabaaraka wa taala. mu mel ne bañ commencé thème bi ba léegi alxuraan lan lañ fi wax lii pour wan la ne yàlla ni ko thème bi intéressé waaw. kon Adja Coro Sow yaag Pape Amina ñëwaat nañ balaa nga ñoo def gardien fa tabaarakallah. suñu borom bi ñuy yàgg nañoo wan nañu lu bàkkaar rëy rëy pare naa pour jéggale ko. mu ne bu ngeen fàttalikoo suñu borom ay wax de keroog bi nga xamante aadama def na lu ma metti torop ndeysaan. Ibra Jaara Gay yëg nga ne yonent yàlla aadama yàlla def na ko woon dëkkal ci aljanna yow ak sa soxna si di Xawa, lekk leen lu leen neex ci àdduna bi, ci aljanna ji lekk leen ci lu leen neex, fu leen neex tëdd leen, waaye benn garab gi kese laa bëgg ngeen bàyyil ma ko, bu leen ko laal. waaw benn garab gi kese bu leen ko laal. wala taqraba haadihi shajara, bu moyee garab gi nag fu leen neex ci aljanna yore ko moom, def leen lu leen neex. Ibra Jaar yaa ngi fàttaliku loolu. waaw mas naa ñëw ci yóbbalu def spécial émission yonent yàlla aadama, yéen a ngi koy fàttaliku. kon duma ci yàgg, bref laay def rek pour wan la rek ne yàlla yàgg nañoo tijjal buntu yër, maanaam yàgg nañoo tijjal buntu tuubam, tëjalu ko kenn. gis ngeen ndeysaan bi ko seytaane ma ne fexe ba mu lekk garab ga. Adama def na erreur monumentale, lekk na garab ba. waaw moo tax doomu aadama dafa xër rek ndeysaan. aljana ni mu toll ñu leen lekk lu la neex, mais bàyyi fi benn garab waaye wax dëgg yàlla yomb naa muñ la. waaw waaye seytaane ma ne Adama ba mu lekk ko. waaw bi mu ko lekkee gis ngeen la ko ca dal ndeysaan, xam ngeen ko. waaw léegi nag problème bi mooy fan lay jaar ba yàlla jéggal ko. waaw am na boroom xam-xam yu wax ne dafa gis seetlu ne ci aljanna fu mu gis rek ci arash fu mu romb rek ñu am na fu ñu bind laa ilaha illallah muhammad rasulullah. waaw mu daal dina yàlla waa ji nga tofal sa tur bi de xaw ma kan la waaye ku foor la, ngeen baal ma. mu ne yàlla waa ji de xaw ma kan la waaye xam naa kii ku foor la ci yow, kii ku foor la ci yow. léegi nag maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barki kii nga tofal sa tur bi. waaw moo tax fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin am nañu koy firee noonu, am ñu ne muhammadu rasulullah bi mu gis yàlla toftal ko ci turam, aadama ci loolu sukkandiku pour jéggalu, ci la ko yàlla jéggalee. waaw moo tax boo demee ci Seydi El Hadji Malick ca noonu ya wax na ko bi mu lim bihi taaba ilaahu ala abina bihi nil naa fa nashkura kulla diini bihi waaw ca noonu ya da nga ko fa fekk. waaw am ñu ne déedéet, aadama dafa toog mook Awa daal di ne yàlla tooñ nañ suñu bopp, comme tooñ nañ suñu bopp nag jéggal ñu ba ñu jéggalu ñëpp safara lañ dem, dañuy perte. waaw waaye li ma bëgg a jàngale foofu rek mooy xoolal aadama bàkkaar bu rëy bi mu def noonu, mais ndeysaan bi mu jéggalu suñu borom yàlla jéggal na ko. fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. waaw ndeysaan aadama nag xam ne def na erreur, mu daal di woo soxna si, ñoom ñaar xaalaa la wax rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakuna min alxaasirin.
am ñu ne déedéet baat yi rek la wax ba mu waxee baat yi rek yàlla daal di koy yërëm daal di koy jéggal daal di koy baal gis nga de ana bàkkar bu gën a rëy loolu waaye ndeysaan gis nga suñu borom baal na ko waaw moo tax ñaan gi mag ñi daawuñ ko caaxaane rabbana zalamna nafsana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin mag ñi daawuñ ko caaxaane ku nekk war nga di ko fexe di ko ñaan waaw moo tax am na benn góor gu ñuy wax Saaliwu Njaay te Kaolack benn góor gi defe naa su ma jumul mooy papaay ñoom Korka Njaay ak Awa ak Xujja waaw defe naa su ma jumul mooy ne yaayu ñoom buri ñang ndey ñang waaw góor gu ñuy wax Saaliwu Njaay waaw du julli mukk gee ndeysaan te ñaan gi nii rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin waaw góor googu ndeysaan waaw dëkk naa yaakaar naa mag la ci Pap Xaaji Malick Maodo waaw li muy jàngale foofu mooy dafa wax ne rabbana yow yàlla zalam naa toon nañ anfusana suñu bopp toon nañ suñu bopp de léegi wa in lam taghfir lana bis nga boo ñu jéggalu yow yàlla wallaay wa tarhamna nga yërëm ñu wallaay lanakunanna minal khasirin ndeysaan waaw kon danañ bokk ci ñaay waay perte ëllëg kon yàlla foog nga yërëm ñu jéggal ñu waaw moo tax ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nañoo sant yàlla bu baax a baax waaw xoolal yonent yàlla Moussa bi nga xamante ni demoon na ci rendez-vous bi mu amoon ak suñu borom tabaaraka wa taala te bi muy ñëw ak am ñu jaamu njëkk wa nga xamante ni bàyyi woon na la ci ginnaaw au lieu que ñu xaar yi Moussa ñëw jox leen li ñu war a jaamu ñoom ñuy jaamu nag su dul noonu jaamu ci njëkk wa yaakaar naa xiste Moussa boobu xam ngeen ko incha allah bés dina jot ñu ñëw ci incha allah ñu tolloon ci juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne ñu ngi doon jaamu njëkk bàyyi fi yàlla ak yàlla Moussa ji waaye xam nga da leen def pour yàlla tuubal leen dañ leen rey leen seen bopp ñi xam ñu ngi doon jaamu normal lañ rey ñi jaamu pour yàlla mën leen a jéggal xoolal loolu. waaye ñun nag yàlla santuñu loolu ñun xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo jéggaloo rek daal di réccu rek daal di wax astaghfirullah yàlla jéggal la xoolal loolu ni mu yombee waaw yow nga tooñ nit wala nga tooñ yàlla na balaa nangu sa tub gi foog nga rey sa bopp xoolal loolu mbokk yi wa iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhaazikum al-ijla waaw fatuubu ila baariikum faqtulu anfusakum dhalikum xayrun lakum inda baariikum fataaba alaykum innahu tawwaabu rahim te suratul baqara waaw xoolal loolu yàlla ne balaa ma leen jéggal ñoom ñëpp rey seen bopp waaw ñu rey seen bopp moo tax kenn yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay ndeysaan bu ñu ko amatoon mu ñaaw Moustapha lay ndeysaan ci yàlla suñu bopp yàlla di wax ne ba ci nit ñi nga xam ne dañuy bind lu leen neex naan yàlla maa ko bind naan yàllaa ko indi mooy ñiy firi aaye alxuraan leen neex kàccoor yi ñiy chrétiens yi def ay nouveau testament ancien testament di bind lu leen neex naan li yàllaa ko wax nee na métti ñooñu sax di ma sosal ak sos ni mu méttee yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi may sosal sax man boo ma jéggaloo ma jéggal la waaw ak sos ni mu méttee tey ji ñu ne la buri ñan yaa fi wax lii te waxoo ko wala corosow yaa fi wax lii te waxoo ko wala Ibra Jaar yaa fi wax lii te waxoo ko ak ni mu méttee yàlla nee na ku ma ko defal man boo ma jéggaloo ma jéggal la xoolal loolu